jigéen mi yàlla wóolu di ko dénk jigéen bi nga xam ne góor bu fi dem tey moo nekk sa ginnaaw modèle soxna Khadija ak sallallahu alayhi wa sallam jigéen miy dalal xol jigéen miy dalal xel jigéen mi tëye société ñu nekk yaay nekk soxna nekk xarit nekk confident mais nekk responsable waaye du tere nag dañuy politique ba géej gi fer ndax nag foofu lañ ñuy xaar dégg naa sama càmmiñ Habib Sy ak Khalifa Sall man dama rus xam nga lu tax dama rus ils ne sont pas n'importe qui dans ce Sénégal dañu nekkoon dans les hautes sphères de l'État kenn ku nekk am looy représenté et puis dans des gouvernements différents kii nekk socialiste kii nekk démocrate ñuy woote waxu lan dee def lu bon xale yi mbaa ñi ngiy taal mbaa ñi ngi jaxase mbaa ñi ngi yëngal résistance baa ngi fi nous sommes toutes résistantes Macky Sall son excellence du leen tontu ñun jigéen ñi ñun ñoo leen di tontu ndax ñoom xamuñu seen bopp gis nga nit booy dem ba xamatoo foo jëm da nga war a taxaw man xam nga lan laa leen di wax ñoom ñaar ñooñu dañu jël seetu ñu xool seen bopp ñu interroger l'histoire dinañ xam ñoom ñooy ñan te ëllëg bés bu ñu war a tee taxaw di wax nañu tourner seen langue 7 fois doog a wax ndax ay papa lañu ay jëkkër lañu ay càmmiñ lañu mais ay dirigeants politiques lañu te dañu war a nekk ay modèle teg si dañuy laaj jiite Sénégal mais ban Sénégal la ñu bëgg a jiite bu fekkee Sénégalu taal la Sénégalu rey la Sénégalu dee la xale buy dem manifestation politique ñuy jël paak di la ko bojj di la ko jam di la xotti bu ñu paree ñu ne responsabilité état et pourtant ñoom ñi woote woon buñ doon ay gor dañuy dem dee parce que bésu dee ku deewul doo gor ñoom ñëpp dañu waroon génn nañu delloo si waat xel yi te xam ne lii politique rek la ñun duñu ay noon ay adversaires kese lañu nous ne sommes pas des ennemis te dañu war a xoolante dans le blanc de l'œil au-delà du 31 juillet 2022 dañ leen di gagné nag loolu moom ñoom xam nañ ko incha allah dañ leen di gagné moo tax ñuy def lii waaye bëgg a bëre bañ bëre ma ñëw si sama sœur Aminata Tall tey moom man dama ni est-ce que du damay gént wala ci ban planète la ñu nekk Aminata Tall jigéenu son excellence le président Macky Sall noonu laa lay woowee delloo sil sa xel cër bu ne président jox na la ko Aminata Tall yow yaay modèle symbolique bu jigéen fonk jigéen bu président def fii ci Sénégal fii ndax ministre nga nekk ñu mujjee fonction bi ci gën a ndaw te gën biñ la mujjee jox mooy conseil économique social et environnemental mu bàyyi ay ñoñam ñi nga xamante ni dañu xeex ci wetam ñu jox la ko waaye yow tamit Aminata Tall bu ñu tax a wax am na lu ñu xam de te suñu waxee dafay garaaw boo amee lu la metti demal wax ko fa mu la mettee du fii li sa boo ñëwee ci président du la tontu ay jigéenam ñoo lay tontu en dehors de tout cela waxuñu politique gu ay waxuñu politique gu xuloo waxuñu politique gu xeex mais on ne se laissera plus faire mën nañu intimider ñëpp ñoo fi dàq xeex ñoo fi dàq xuloo waaye du loolu mooy tëye dëkk xel moo koy tëye dëkk pas-pas moo koy tëye alitaire bi kuy dem Tëngéej boo jaaree national def 3 heures de temps boo jaaree péage def 1 heure de temps mais boo jëlee terre 20 minutes ngay def loolu exploit la ñun xeebuñu ko ñun ñu dëkk Tëngéej parce que fa la ñuy xëyee di liggéey ci Dakar bu ngoon jotee ñu delluwaat fa dekk suñu njaboot rang bi mel ni bu ma la ko waxati buñ ñu doon woo ci dolli leen wagon yi ñu d'accord buñ ñu doon woo ci nañu gaawantul liggéey bi ñu d'accord ndax président son excellence yàlla may na ko dafa am vision il est très prévisionnel et sur tous les plans keroog bi ñu doon wax waxu énergie kii bi nu mu tudd essence bi keroog bi mu ciy dox di ci liggéey naan état bi da ci am cër xale yi dañ ci am cër société bi da ci am cër xamuñu woon ni crise mondiale bii dina am xamuñu ko woon te tey ñëpp a ngi ñëw converger vers le Sénégal ñëpp bëgg a am jàmm ndax ñun suñu stabilité mais de grâce kuy dem jaay sa am au diable da ngay dem nga génn nga yóbbu sa am yow nga yóbbu sa ruu yow kese mais de grâce dañu bàyyi sénégalais yi ci suñu jàmm ndax suñu njaboot gi ñun ñoom la ñu am
man de yaakaar naa sama doom te defe naa kenn ku nekk fii yaakaar na doomam nañu delloowaat xel yi te xam ni fii yàlla dimbaleegum nañu 1800 et quelque ba léegi Sénégal dafa nekk ñu nga xam ne dañuy politique te jàmm rek a fi xew jigéen ñi di ko porté ana njëmbat mbooj mi ngi fii pour bëgg jàmm moo taxoon ñu dem sëyi ak les meurtres hasards kon jàmm yàgg nañ koo porté ak leneen ci jigéen ñi